nañu xam ne borom bi tabaaraka wa taala day diineem jii daf koy dëgërale ci ay nit ñoo xam ne seen dund yépp dañ koy jaayanteeg yàlla jox ko borom bi tabaaraka wa taala la yàlla gërëm la ñuy gërëm la yàlla bañ la ñuy bañ loola nag duñ ca seet ku ca ànd ak ñoom duñ ca ragalit ku ca àndut ak ñoom daal seenu yoon lañ xotti dañuy dem ànd ak ñoom ñu dem àndut ak ñoom ñu dem waaw góor ñu dem bul dem dañuy dem ñoom ci dëgg lañuy sax di ca woote di ko biral te duñ ca ragal lor ku leen di lor wala ŋàññ ku leen cay ŋàññi wala béccingalu ku leen cay béccingal ci jaam yooyu la yàlla y dundale diineem ji di ko dëgërale dafa bokk ci jaam yooyu kuñ ca yaakaare lool koo xam ne doon na ci am taxawaay bu rëy génn àdduna ci semaine bii nii muy al imam Ali Badara Ndaw defe naa ku ci ne ci yéen dégg na ko kooku nag dafa jaadu ñu wax mbooleem jullit ñi kii mooy kan ba ñu mën a delluwaat ci ay kasetam ay vidéoam njàngaleem ya man caa jariñu al imam Ali Badara Ndaw jëmm la woon joo xam ne moom islaam la bëgg la doon taxawal islaam la doon yëkkati islaam la doon dooleel jëmm la woon joo xam ne boo koy xool di ko jàngat mbooleem jikko yi nga xam ne lislaam da koo bëgg ci nit danga koy fekk ci moom waaye mbooleem jikko yi nga xam ne kuy woote ci yoonu yàlla danga koo war a yor danga koy fekk ci moom yàlla jaral ko léppam ak dundam da koo joxoon borom bi tabaaraka wa taala soxlawul woon alal soxlawul woon garaat soxlawul woon dara moom daal daa jaay boppam borom bi nit day li gën a foor ci moom mooy deram moom pare woon na nañ yàqub deram nañ ko askanele fu leen neex waaye bu dee ci yàlla loolu jaral na ko libertéem loolu bokk na ci li gën a rëy ci nit li muy am mooy mu am liberté mën a jóg dem fu ko neex kenn du ko jàpp di tëj moom yàlla jaral na ko bu dee ne ci yàlla la rek ku koy tëjal jaral na ko bakkan nag xam ngeen ne moom mooy lépp ne buñ ko fi bakkan mooy tax nit dund fi moom jaraloon na ko bakkanam da ko daan wax ne lii lim ñu jaral li ci gën a tuuti mooy bakkan ak suñuy alal loola nag nit ku ko jaay amatoo yow loo ko mën a jëndi moom da ko jaayoon yàlla ba pare yàlla nag ñooñu jaami yàlla yooyu nga xam ne dañoo jaay seen bakkan jaay seen alal ngir jënde ko ngërëmal yàlla yàlla da leen a tagg ci alquran ne inna allaha ashtara min almuminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yàlla day jënd na ci ñi gëm yàlla seen bakkan da koo jënd moom yàlla ne heure bu ma ko soxlaa joxe leen ñu ne ko pare nañ ak seeni alal heure bu yàlla ne soxla naa ñu defal ma nangam ci diine lislaam gi ñoom a seen alal du ko fekk loolu luñ ko jënde bi anna lahumul janna
ci ne yàlla dana leen ci fay àjjana, kooku moom jaayoon na bakkanam, jaay alalam, jaay deram, jaay léppam jënde ko ni ngërëmal yàlla jooju. al imam Ali Badara Ndaw dafa nekkoon jëmm joo xam ne dafa jàng lislaam ba xam ko, tëbul rek di ci wax, waaye dafa jiital am njàng ba mate ko lool, jàng it xam-xam yii nga xam ne mooy xam-xami àdduna yii mu jàng ci ba xam ci lu bari. daan lakk arab comme ni ko arab yay lakk, di lakk français comme ni ko français yay lakk. jàng it régime yii di xew ci jamono jii ba xam ko bu baax, ba lu mu la ca wax du doon luy dañ, du doon koy làmbatu. kon imam la boo xam ne dafa am xam-xam ci domaine yépp, dafa informé wu lañ koy wax, mooy maanaam information yi daw ci àdduna daf koo xam pexey noon yi xamin bu jiggi dayoo, ba bu ciy wax da nga naan kii lii rek la xam. bi ko yàlla defalee xam-xam boobu nag yëmu ca, borom bi daf koo xéewale li am xel mu jiggi dayoo moo xam ne daf koo yor, ak yewwute gu nekk ci moom, xel mu gudd, mën a teg ay plan yu gudd. waaye ba loolu lépp jeexee it borom bi daf ko caa dollil geneen tawfiq, muy nag aw fit wu mu yor, fit woo xam ne da nga naan kii de bu gaynde dawoon jëm ci moom, gaynde gi mujj wàññi ko, waaye du moom mii mooy daw. fitam foofu la tolloon. waaye yemul ca loola, waaye borom bi daf ko caa tegal geneen xéewal, muy ay jikko yu rafet. imaam bépp jikko buñ mën a tagge nit boo ko xoolee ci dundam da nga ko cay fekk. bokk na ca jikko yooyee teey, nekkul woon koy parax di dugg ci ay mbir yum xamul, waaye mbir mu agsi mu ne daf koy jàngat, xoolaat ko, càmbar ko, bay am ca fu mu ca teg tànkam fu dëgër, foo xam ne bu ko fa xasee teg mënatoo ko caa génne, ndax da koo jàngat ba pare. ndax kat bu ci boolewul woon jikko boobu ay erreur yu bari mën na koo dal, ndax jamono jii léeg-léeg ay mbir di ci dox noo yoo xam ne boo téeyul da nga teg sa tànk foo ko wërta teg, te boobaa réccu da la cay fekk, say noon di la ca ndokk. waaye moom loolu gisee suñ fu mu ko dale. lu imaam waxoon, lu imaam taxaw défendre ko ci minbaram, mbaa mu dugal ca kàddoom wax ca, ñëwaat ne ba leen ma de ay erreur la woon de, gisuñu ko de. te domaine yu bari daana ci wax. ku daan diglu xutbaam xam ne xew-xewi réew mi wala yi aju ci bitim réew wala yi aju ci jamono ji, moom ay xutba yu daan ànd ak jamono la. da nga yëg ne kii dafay gëstu xabaar yi, jàngat ko door caa wax. moo tax gisee suñ mu dugal ci kàddoom ci benn xew-xew bu xewoon te fekk dafa ànd ak ñuñ trompé ba wax ca, bu ëllëgee mu war a ñëwaat ne ay la yowén man kat dañ maa trompé woon. loolu amul, te loolu ak teey mook ko may. lu masaan xutba wax ca mbaa mu muhaadara ca wax ca, yow toppal ba mu sës, da nga yëg ne moom moo nekkoon ci dëgg. allahumma laka alhamdu. kon jikko boobu ak koo amoon, muy teey ci mbir yi ak di wóorliku ak di bàyyi xel. léeg-léeg nga daan dégg mu wax ci dara, bu yàggu rek loolu am na, ba muy wax ca dara ndeke da koo gëstu ba déglul boppam, dégg la waaj a wax, xam ko bu baax, door a ñëw def ca xutbaam. ba mu ca defee xutba ba pare, waaj a waxoon mel ne moom yëgul ne moom a sa wax, yabal ay nit di weddi lam waxoon yépp, mel ne moom du moom. ndax am na ci nit ñi ñoo xam ne noonu la ñuy doxale, dañuy wax seenu njombe, lu toju penc, bu ca nit ña coowee ñu xam ne li ñu wax dansé la, ñu bëgg a dellu gannaaw. nu ñuy delloo gannaaw nag, ñoom amuñu dëggu, dañuy taxaw ne ñun lii fuñ ko waxe. bañ waxee ba pare
imaam dane maa déggal sama bopp. ñu daal di dellu ca vidéo yi dégg muy doon wax ju leer naññi. kon bu doon ne dafa sukkandiku woon rek ci ñu nettali ko ne ko diw de nee na nangam mu daal di tëb xutba ca waaw bu diw ñëwee ne ko man kat waxuma loola boobaa nu muy def te fekk ñu dellu yëg ne ndeke waxul loola ndax loola du doon luy daane imaam ba ndax loola duy doon luy yàq personnalité am waaye loolu mënta nekk parce que moom du jékki-jékki dégg rek ñu ne téll mu ne damm na dafay dellul boppam ca information yi liiral ko boppam déglul ko boppam seetaanal ko boppam xam bu baax li muy wax ba lu mu wax doo mënoo ko weddi parce que moo ko topp ba xam ko ak am solo boobu jikko ci moom. imaam doonoon ku dëggu digganteem ak boroomam dëggu digganteem ak nit ñi dëggu koo xam ne loolu ñépp a ko maase ànd seede keroog bañ koy denc am na ca ña doon seede koo xam ne mag la kilifa la muy oustaz Ibrahim Cissé nekk ca Kaolack bokk ca ña nga xam ne bu yàgg la xamanteeg imaam bokk ci mag yi woote yàlla bi foofee ca Kaolack yim boole dafa bari borom xam-xam la mag la xaritu imaam la kilifa la ci kanam mbooloo la ko waxe kon yooyu yépp day wane ne lii mu nar a wax day bu ko waxee yàlla la cay seet mu ne moom jikko bi mu gën a mën a remarqué ci imaam te bu ko waxee yéen ñépp da ngeen xam ne da ngeen ko moom ngeen di seetlu muy dëggug imaam dëggu allahu akbar ci kanam mbooloo te ku ci ne te ña toog ca mbooloo ma ak ña koy déglu ca télé yaag yépp te ku ca xam imaam da nga xam ne jikko bii ñu ko seedeel daa bokkoon ci jikko yim gën a ràññi ko muy dëggu digganteem ak boroomam moo waraloon imaam xamul danse yi nekk ci wax ci yenn domaines yi xam na ko kay ci ne am na waaye xamu ko ci ne loolu dana ko teree wax kay imaam ci minbaram la daan taxaw di jollil dëgg gi nu mu ko neexee bu paree ndax dañ koy woog duñ ko woog dañ koy tëj ak duñ ko tëj kooku yoonam nekku ci moom dëgg gi rek la xam ndax dafa dëggu digganteem ak boroomam imaam mooy ki nga xam ne ay taxawaayam ay gëm-gëmam da koy wax ca nam gën a leere amul raay-raayal amul nëbb-nëbbal lam ca gëm lay wax lii mooy moom laa gëm lu ko ci mën a fekk ko ca loolu ku ko seetlu bañ koy àtte koo xam ne ñi ngi lay àtte teg ci sa ndodd ay tuuma yu diis procureur di laaj ne nañ ko tëj fanweeri ati kaso biñ koy laaj ñu laaj ko laaj boo xam ne lañ ci jublu muy tëj googu ñu ko bëgg a tëj lu koy dëggal luy wane ne nañ ko tëj ñu koy laaj yow imaam loo xam ci jihaad allahu akbar keroog yéen ñëpp déglu tontom loo xam ci démocratie keroog yéen ñëpp déglu tontom ñépp xam ne kii du kuy ragal mbaa muy dellu gannaaw ngir ragal kaso foofa dafa wax la alquran wax lam gëm la wax ci kanami attekat ci kanami avocat ci kanam procureur wan ne leen man sama kàddu genn la duglu may làq-làqal bu dee ni lii ci ngeen may tëje ci kaso bi laay dëkk allahu akbar loolu muy dëggu digganteem ak boroomam kooku mooy ki nga xam ne buy waxal yàlla xoolatul mbindeef bàyyeetul xel mbindeef digganteem ak boroomam rek lay xool looloo tax moom la muy wax da koy wax amu ci soxla imaam xam ne noonu yàlla yi ñi nga xam ne ñoo yore pouvoir yu rëy yi ci monde bi fi mu ne nii réew yu mag yi ñi ngi ñoom ñoo ko téye bëgg a suufeel kàddu yàlla bëgg a yëkkati ñoom seen kàddu lépp lu neex yàlla ñu ne du fi am lu naqari yàlla ñu ne moo fi am régime bu yàlla bëgg mu am fi ñu ne du fi am régime ya yàlla bëggul ñu am fi ñu ne moo fi am
yemuñ ci seeni réew ci doxal ko fa waaye ñu ñëw ñun ci suñuy réew bëgg ñu koo imposer. imaam jóg di yee jullit ñi di leen wax ne yéen seen diine ngeen amu leen ne lu dul seen diine. yàlla akub yonentam ñooy seen péete ku dul yàlla akub yonentam mënut a doon seen péete. li yàlla ne baax na mooy li baax, li yàlla ne bon na mooy li bon, ba àdduna di tukki du masa sensé. képp ku leen bëgg a nax wan ne leen lii de baax na te fekk loola yàlla ne mooy la bon, kooku da leen di nax dong. mu bëgg a xamal jullit ñi ne leen ñaari mbir rek a fi nekk. bu njëkk ba mooy ku ñu nax, bi ci des mooy ku ñu not. ki ñu nax mooy ki nga xam ne ay nit a jang-jangee fee ay xalaat, ay pas-pas, ay jikko, ay doxalin yu wuuteeg diineem, yu wuuteeg lislaamam, waaye ñëw fexe ba gëmloo ko ne ko loolu lu baax la, luñ mën a doxal la cim réew, luñ mën a accepté la, luñ mën a attewoo la, mu nangu ko di ko appliquer comme na ko ñooñee bëgge. kooku dañ koo nax. mu wan jullit ñi leen ñun war nañoo weesu fu ñuy naxe. te nax yooyu kañ lay mën a nekk mooy bu fekkee ne dañoo sori téereb yàlla bi, sori njàngum lislaam, xamatuñ li yàlla wax, xamatuñ li yonent bi wax. booba ku ñëw rek dañuy nax, parce que da ngay indi say wax ca say wax ca say wax ba ñu mujj ñun ñu bàyyi la ñu yoroon ñëw topp la daal di sànku. bi ci des mooy ku ñuy not, mooy ki nga xam ne moom xam na ne ni lii dëgg la, xam na ne lii caaxaan la, ñu bëgg koo not, bëgg koo noppiloo, bëgg koo bund xataal ci ne lii di caaxaan, waxal ne dëgg la. bu ko nangoo ba ne lii di caaxaan dëgg la, kooku dañ koo not. mbaa buñ xamee ne duñ ko mas a am ci moom mu mën a wax ne dëgg la, ñuy bëreeg moom di ko bund xataal, bëgg koo tëj, bëgg koo napp ci ne ko bul wax ne ay caaxaan la, noppi ci. buñ bëreeg moom bam nangu loolu, kooku not nañ ko. not ay garaat la. garaat bi ci gën a mag mooy yow ñu not la ci mbir mi ba li nga xam ci mbir mi nga wax safaan ba, au lieu que nga mën a wax ne lii mooy dëgg gi, lii mooy caaxaan gi, nga dem ne lii dëgg gi koo koy caaxaan li, lii caaxaan li nga ne mooy dëgg gi. boobu mooy noteel bi gën a rëy. bi ci des nag mooy moom yow yaa ngi ak sa gëm-gëm ne lii mooy dëgg gi, lii mooy caaxaan gi, waaye not nañ la ba ñemeetoo wax ci dëgg gi ne mooy dëgg gi, not nañ la ba caaxaan yi ñemeetoo caa wax ne mooy caaxaan gi. kooku it ak noteel la. imaam bëgg a gëmloo jullit ñi ne loolu bu amee ci yéen la dellu. jullit ñi waruñoo doon ñu nasax, waruñoo doon ñu nooy, waruñoo doon ay toppekat ba seenu noon di leen not, ba di leen wax loo la mbëgg mbaa di leen noppiloo ci la mbëgg. seen pas-pas waruñ koo aj ci seeni noon. yàlla lañ war a teg seen kanam, ragal yàlla dong lañuy wax, ñu seet ca yàlla kese, lañ bëgg yàlla wax ko ñu wax ko, la yàlla bëggul ñu wax ko loolu la lañuy, nga xam ne yàlla dong la ñuy topp ay ordom, amul keneen kuñ fi war a topp sab ordre. imaam looloo ko waraloon nattoom bii ko fi daloon. ñooña dañ ko doon jéem a napp, di ko dugal ci kaso, di ko fitnaal ngir mu noppi ci li muy wax. mu ne leen du man duma ko ñuy noppi loo. keroog ba mu génnee ca kaso ba, gis ngeen xutbaam ya, gis ngeen conférence am ya, lépp lu mu daan wax da ko renforcer. wan ne leen duma ko ñuy noppi loo, xanaa ma faatu rek. dëggug yàlla gi amul kenn ku mën a bënn sama làmmiñ ba duma ko wax. kooku faatu dong moo ko man ca loola la nekk ba keroog bi mu faatoo. kon kooku mi ngi ñuy jàngal ñun yan jullit lañ war a doon. ndax dañoo war a doon ay jullit yu nasax, wala dañoo war a doon ay jullit yoo xam ne dañuy waxal yàlla, ragal yàlla, duñ doon ñoo xam ne dañuy ragal kenn ku dul borom bi tabaraka wa taala. kookoy imaam. kon ku mel noonu bu fi jógee waruñoo bàyyi rek mu sedd ñu ne jóge na fi, ay waay yàlla na ko yàlla yërëm, daal di ciy noppi. imaam ya nañ ca xutba, jàngalekat ya nañ ca jàngale, ñay conférence nañ ca conférence, ba nit ñi xam ne kat nekk ñii ay royuwaay lañ, ñii ñu war a dellu ci ñoom lañ, ñii ñu war a fonk lañ, ñii ñu war a jariñoo ci seenum njàng lañ, waaye ñii ñu foor lañ nag ci xeet wi, ñu war a jox gëdd lañ, ñu war a yëkkati lañ,
ñii ay idole lañ, ay roywaay lañ. yal nañu yàlla boole ci jaamam yooyu nga xam ne ñoom dañuy dimbali diineem ji, yàlla it di leen dimbalil boppam. alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. mbokk yi, al imam Ali Badara Ndao bokk na ci ni mu doon taxawee moo di ne di former ay ndaw nag ci jàng xam-xam. moom ak dundam yépp loolu la ko jagleeloon. sos daara, toog ak ndawam. bañoon na ko ba daawul bëgg a dëkk sax ci biir dëkk yi, waaye day dem ba fa dëkk ba yam mu sos foofu daara. bu ko fa dëkk ba fekkee nga gis mu daal di avancé waat ba fa gën a soriwaat sosaat daara. noonu la doon dunde, di bay ay toolam di dunde. ndongaam yooyu noonu mu teg ci kanamam mu di leen former, di leen jàngal alquranul karim ba ñuy mokkal, waaye di leen jàngal xam-xam ba ëllëg ñu mën a taxaw doon ay boroomi xam-xam. ci loolu la jeexal dundam ba nim faatoo, ci loolu la nekkoon. al imam Ali Badara Ndao bokkoon na ci jikko yim gën a ràññikoo mooy jikko bu woyof. dafa doonoon boroom xam-xam bu yëgul boppam, doonoon ku siiw koo xam ne jàppewul boppam ku siiw, doonoon ko am garaat koo xam ne jàppewul boppam ko am garaat. moom nit simple rek la jàppe woon boppam. ay mbir yu yéeme ngay gis ci mbiram, ci ñu dund ak moom, ci ak wayefam. wayef goo xam ne jéggi na dayo, wayef goo xam ne jéggi na dayo. xàmmewul nit ku mu xam ak nit ku mu xamul. kanam gi genn kanam la, foo ko fekk kanam gaa ngi belli, dalay wan mbégte bu la gisee, dalay wan kanam gu ubbeeku bu la gisee. day bëgg, maanaam yow da nga koy gis rek bëgg ko, ndax jikkoom moom boo ko gisee bala moo wax ak yow rek da nga ko bëgg ndax ay jikkoom. al imam Ali Badara Ndao bokkoon na ci lim gënoon a ràññikoo mooy noon yi, système yi ñuy def ci tàqale jullit ñi ba man leen a néewal doole. moom loolu da koo ràññi woon bu baax, xam ko bu baax, di dox nag ci loolu noonu bu mu ànt. jullit ñi kat benn kàddu lañ, buñ leen tàqalee dañ leen di néewal doole, waaye buñ doonee wenn say kenn mënulu leen dara, dañ leen fay bàyyi. kenn nag mënulu leen dara. looloo tax sax moom natt yooyu noonu ko daloon biñ ko jàppee, mbooleem jullit ñi ci Sénégal mujjeen ngeen gis taxawaay yi ci am. ñépp ànd benn kàddu ne lii ànduñu ci, taxawaay bu mat sëkk. mujj na ña koy jàpp ñoom nuñ ne siiw a génn ci mbir mi dong la ñuy wër, ndax xam nañ ne lii kat bu continuer am na leneen lu mën a jur ci kanam. kon moo lay wan ne jullit ñi buñ àndee doon benn kenn mënulu leen dara de. waaye ñooña la ñuy bëgg mooy ñi war a ànd nañ tàqalikoo di seetaanante ba nga xam ne boo tëbee dal sama kaw kene ne man sama yoon nekku ci, wala mu daal ne ah kooku de moom dafa ëppal, wala kooku dafa taral, nañ ko bàyyee gaa yi rek danañ ko yar, ñu daal di may éliminer. day ëllëgee yow moom yi wax ci yow lañ jëm si. buñ lay jàpp keneen ni daana sama yoon nekku ci, kooku yi nangam ak nangam, nañ ko bàyyee gaa yi danañ ko yar, ñu daal di koy yar moom it. waaye jàppal ne yow it sa bés ngi ñëw par kenn lañ leen di éliminer ba ñu jeex tàkk. parce que benn discours bii lañ bëggul mu jóg, mooy discours buy dimbali l'islam, discours buy taxawal diine yàlla ji, di daanee ñoom seen discours loolu lañ bëggul. léegi nag ña taxawal discours booba dañuy jéem a leen a taqale ba nga xam ne duñ dimbalante, duñ jàppalante. bu loola amee rek ñu ci man di éliminer kenn par kenn, kenn par kenn, kenn par kenn. danañ dem ba duutuñ soxlaa éliminer kenn, parce que la ñuy bañ dana am muy la ñuy bañ duutu fi am muy kuy taxaw di wax kàddu dëggu googee, ndax boobaa dañuy seetaanante. waaye amaane nag buñ ci laalee kenn, mbooloo ma jóg ne déet lii kat laalu leen kii, waaye yéen l'islam bi ci boppam ngeen laal, lii ngeen def defu leen ko jëmm ji, waaye l'islam bi ngeen ko def. mbooleem jullit ñi waxe noonu, loolu kon buñ ci ñamee kenn duñ ko ñaaraat,
kenn doful bay songandoo mbooloo waaye foo jaar boo bëggee éliminer mbooloo da nga leen di tàqale kenn jëm ne kenn jëm ne kenn jëm ne ku ne di xoolee sa morom beneen bët boobaa ku la ci neex nga songu dóor ko day yomb loolu kon lu jar a bàyyi xel la mbooleem ñi woote ci lislaam nañ bàyyi xel loolu moo di ni seeni kàddu na ànd doon benn bu leen kenn tàqale seeni xol na ànd doon benn bu leen kenn tàqale seen discours na ànd doon benn bu leen kenn tàqale ñoom seen biir nag loolu ñoom ñoo ko mën a liggéey ubbi leen tey xol ubbi leen tey dënn ku ne domaine ba nga mën a liggéey nga liggéey ci ku ne domaine ba nga mën a nga defe ca ka ca des ka mën a beneen domaine ba nga ne ko waaw góor xam ne dala faa wuutu yow la fa wuutu heure bu kenn ci ñoom nekkee ci jafe-jafe ne ñépp taxaw ne ko jafe-jafe bii ñoo koy dundandoo ba mu jeex duñ la ci bàyyi mukk nga wéy ci ñii nekk ci politique bi tey ñi ngi jëfe ay jikko yoo xam ne ñi nekk ci terrain bi di woote ci lislaam ñoo ci gën a yay muy jikkoy jàppalante jikkoy défendarante jikkoy ànd doon benn ngir amal objectif bañ bëgg doonte seeni parti bokkul waaye comme que ñoo bokk bëgg-bëgg ñoo bokk gis-gis da ngay gis dañuy seeyal parti yooyu yi nga xam ne moom lañ am ku ci ne am sa parti bopp mënoon a ñoddi ci sa parti da ngay gis dañuy seeyal lool daal di ànd doon benn ba duutoo xàmmee kii ci parti bii la bokk kee ca parti bee la bokk kii moo jiite parti bii kii moo jiite parti bee même ay wuute sax bu naree am ci poste ya ñuy séddoo nga daal di gis ña ca xellu dañ naan am na lu gën a rëy lii nañ bàyyi wuute gii suul ko ci suuf te bu mu génn ñëw ci li ñu bokk loolu am na rek ci élection yi passé ba ñuy séddale poste yi député am na ca ñoo xam ne gisuñ ca seen bopp waaye ña ca xellu dëgg da ngay gis nañ ca doxale da ngay yëg ne doxalinu xel la dañoo jékki-jékki ne am na kat lu gën a importance maay doon député du ma ko doon ak nangam sama rang fii la toll ak fii la toll waaye la ci ëpp solo mooy nañ fexe ñun ba am majorité ba pare ñu daal di nangoo suul coow yooyee dëgg ca seen tànk ngir ñoom dem nag am lañ bëgg nga ca gis te koo xam ne ñoo xam ne bu ca kenn amee problème ñoom ñoo koy gunge ba tribunal la leen cay fekk yépp di leen ca fekkandoo ñépp di ci teg seen bët kenn mënut a dox ba tàqale leen dañuy xam seen intérêt xam ne seen intérêt mi ngi ci booloo mi ngi ci dóorandoo mi ngi ci kàddu gi doon benn léeg-léeg nga gis ci koo xam ne sax amaana moo tooñ bañ jàpp ko waaye da ngay gis ñee bu ñëwee dañ naan waaw doonte tooñ la doonte li mu wax ànduma ci waaye liñ ko tegit ànduma ci kàddu ga benn rek lay doon koo gis ñu ñëw ne dañ koy jàpp si këram wala dañ koy dóor wala dañ koy toroxal ka ca des ne man baye bu ngeen rayaale ma ci nga gis ko mu ñëw keroog këram lay fanaan lay yendu si kër ki ñuy jël si ci lay yendu si di mëq ci yi muy mëq yépp ci xeet yu naqareet yu tàng ak jafe-jafe yam koy dund jaral na ko ñu ray ko ca te problème bi amaana du problème am bu ko neexoon tëdd këram ne sama yoon nekku ci waaye xam na li mbir mi lan la jàppalante googee nag nga xam ne ñooñee nekk ca terrain politique ba ñi ngi koy def doon benn aw say woo xam ne dañuy dóorandoo kenn gënu cee yay tey waa lislaam kenn gënu cee yay tey ñi nga xam ne ñoom dañ ne kaddu yàlla la ñuy bëgg a yëkkati kon dunduk imaam Ali Badara Ndaw war na leen cee yee bu baax lépp luy ak tàqalikoo nañ koy moytu lépp luy xaw a bàyyi sa moroom tuuti wala xaw koo isolé wala xaw koo seetaan wala xaw a kii wala problème am doo ca défendre doo ca nangoo feeñ yooyu yépp ci yi ñuy néewal doole la bokk anamook tey bu dee ne dañoo bëgg ne kii lañ bëgg a faagaagal ci benn bis ñu gis ne junni imaam taxaw nañ xutba ca ne lii du fi am duñ ko seetaan ndax dana doon lu yomb ñu gis ne junni imaam taxaw nañ ne lii lu ne lañu jaral
ndax dana doon lu yomb ñu gis ne junni imam taxaw nañ ne kii de li mu wax bañ ne moom lañ ko bëgg a jàppe ñun ñëpp dañuy taxaw xutba ci wax ko ndax man ngaa jàpp junni imam taxaw ndaka lañ mën a jeexantale ci mbooleem nit ñi ci wan leen ne lii ñu ko bëgg a teg du dëgg ndax booba lañ bëgg nit ñi gëm ko ni kii dafa tooñ wala kii dafa yor ay xalaat yu diis wala kii dafay doon ab terroriste ndax loola dana mën a nekk du mën a nekk waaye naka moom tey ñu ne dañ may jël si ñëpp daal di taxaw ne sama yoon nekku ci ku ne sama yoon nekku ci ku ne sama yoon nekku ci ndax lañ bëgg du am ndax lañ bëgg a gëmloo nit ñi du am ndax booba duñ mën a gëmloo nit ñi ne kii dafa yor xalaat yu bon kii ab terroriste la kii nangam ak ka leen di yomb boobaa noonu la ñuy def ba éliminer kooka bu ëllëgee ñu ñëw ci keneen éliminer bu ëllëgee ñu ñëw ci keneen éliminer noonu la ñuy def ba kenn du fa des kon ñi bokku say bu leen kenn di taqale nañuy doon wennu say nañuy dóorandoo nañuy waxandoo nañuy yëgoo nañuy diisoo nañuy bëggante nañ doon kenn nit bu leen kenn def ñaar lu ci dal kenn na ku ci ne yëg ne moom la dal la jaadu sax ñu àgg ci ne waxuma la man la dal waaye man damaa bëgg nañ ma ko jox moom mii mu dal mu dem toog lu ciy metti na metti sama kaw ka ca des dem toog buñ àggee foofu dimbalante foofu jàppante boobu kon day ku ne dang ñu respecté te dang ñu jox suñu cër te du ñu doonati mukk ku ñu toroxal waaye feeg ñi ngi seetaanante buñ ci toroxal kenn ku ci ne di bañ a feeñ ku ci ne xaaral ma noppi ci xaaral bala ma cee dara fekk loolu buñ ko dee doxale toujours ci noteel la ñuy dëkk dañuy not toujours ci toroxal la ñuy dëkk dañuy toroxal parce que boobaa ka ca des daf ñuy ñeme day xam ne ñii ànduñu te ñu àndul dañuy yomba faagaagal kon nañu ànd loolu point bu jar a bàyyi xel la yàlla nañu yàlla boole yàlla na yàlla boole xol yi yàlla nañu yàlla dëgëral ci yoonu lislaam boole ñu ci ñi nga xam ne alquran ak sunna la ñuy gëm moom la ñuy woote moom ci loolu la ñuy dund ci loolu la ñuy faatu ngërëmal yàlla mooy seen objectif ba keroog ñuy taseeg seen borom subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk